guerre gi Macky Sall nak doon ko ri ndank ko na nana beur bi rek amna lo nek ci torop ah ndax tay li ngeen def dafa bax dan ngeen ci def lu bax sax ngeen dekk mais tay ndongo bi warma ko tata waye man wa man dama am nat ban natou lan moy sa natou Alhaji Ñambe Sène moy sama natou adina ah lo bu wax ko def ndax tay def ma inviter ndogo te dafa insister ni dina ndogo ci kërëm rafet na ma am problème dede ndax bu am problème si ndax Ñambe Sène moy yow yaay mom rafet na ndax Ñambe Sène ma ngeen di and dafa yag waaw moy sa doomu nday te barki dembo ñay la fi jabaram ñew du joytu lu ko metti ci mom kon tay ji bu jëkërëm toge ci wétam mu inviter ndogo dang ko wara sagal dem te xamné aduna amu solo nak sagal ko ta téral ko ñam ya koy sagal mbokam wa di bonon bayima jël benen jour wa jour bo xamné mi suwi koulay sago sax dang koy sagal ñam te muy deug nak olof ni nañ may may sama yakon du mbax waye fay bor deug deug la warna ndogo ji kërëm way dafa ñam rek wara jël jour yi léger rek comme ñom sen ndogo du démé non ñu jël jour yi léger ñam léger hein uy ma xarmé da lay xaar da liñ ci xamul bu ndaw la lolu italien ni nak agnolo moy xam petit mouton agnolo petit mouton agnolo men moy agnolo moy ne fi bay sa malikum salam ah sama doomu nday yexena ngan lolu ma xam na ci lolu sen nak mo ma la raw la mo na la raw ma la kontan na na ko gi nak no ba lepp jam ba lu di ala rek te ni sa sa maymun naam duf na fatu ma bëgg ñu deglu mu bu baax ma leen dox lo xamanteni ci sama xol la ko jël deug la gis ndax dañoo nekk ci moment bo xamanteni da ngay nekk ci temps bu bien la rapport est très bien ma bëgg ngeen sauvegarder ko inshallah ndax li ngeen nekk ni sama xel dal na ci yeen te li rek la soxla inshallah parce que shaytan da bari doole te shaytan yi legi nak dañuy xey sanche mën nañu dugg ci sa kër 11h mën na dugg ci kër heure bu nek setané mën na dugg 10h setané mën na dugg 11h setané mën na dugg 1h du matin setané mën na dugg 2h du matin kon heure bu nek setané mën na def rentrer dañuy sanche ba jek nak musoru nak rosa nak yalla bu rosa ba rose nak dugg ci sa bir kër tas ko mo bëgg na ngeen am xam xam manam bu kenn dugg ci sen digënté yeen dal fi ngeen ma japp baxna tigi len ko fofu inshallah may nak bu ngeen vigilant rek inshallah ngeen coordonné rek ci katun yalla dara du len jaxassé inshallah yalla ñu yalla musul ci setané yalla yalla jël setané yebuk a côté bo lako ay malaka ñukay manœuvrer diko totiré ci katun yalla ak baxam ba setané jox jaré fofu dem sawara yalla ko yalla def ndax ñu ñepp ñam jam vraiment li yalla bu yaako ndax li neex na géré len li inshallah je veux que ça inshallah san nañu ñaan je veux que ça inshallah san nañu ñaan bismillah taala nañu setané safar la taala la ñaan yow bismillah arrahman arrahim yalla musul ci yalla musul ci setan bu musul hmm yalla musul ci setan musul ah sen nga xolam ak yi deng parce que ci keur gi rek ci carte ñoo na lepp rafet lu fi bax yow njabot ga ngok denk na la ko lo man ci ñom ci lu bax rek defal demal ak jamm juuf wa kon ñibi sek jamm content na ci yow vigilant rek mi ci lem gi ak suker gi ko koy jëkkeur ni ma tonto ñambe wa man ci yoon ba wa kay jere juuf vigilant rek inshallah deg ko rek dispose dom lay sa tay bas bax la jé day ko ñaw jé jaar def lay sal asu adet dir nak rak dir nak wuy man rak nak buguma yi ki sama gen wala sama doomu nday la lu fananti man yendu ci mom te kuma beug la dama beug ni nga jappé ko nonu xamné aduna amul sol nañ fatte lepp may mom sax dafa réré mbir luma fi def rek jamba ma fi dugal deug la ndax may mi moy sama xatayaratam kon yaay sama rat deug la sangan dama yag ak mom deug la sen asu nit ko am safara bayiko mu dem ak safara deug la aduna bi jeex na ba pare setan du mbokk fu mu aw awal la ñepp ay mbokk lañ lay nit nak mën na na bañ deug la te du mëna wax loko def billahi ñaan ko bëgg ni xamal la aduna bi jeex na ba pare fu toll loy bañ dé fekk la mën nga ko bay billahi sa jaru fi ñaawo be xiro be ñaayo kay leen ñu dugg ci biir ñu waxtaan wa mu ngi nonu sa ni am solution ah begg na ma dal kër gi buy am ni sama xol bi di sedd bu ko defé juuf mi ci lam gi ak suñu bi xol bi sedd waye nak jambar nga ndogum ndogum lu neex ndogum ndogum ki ndogum gisee ndogum gisee ki hi mom bang ma ci joxe paquet boba jeex na ba indi na bi ndax ki dafa neex de guya bi keur ga mom dong lay laal te bo woré ba ngon
ci mat nak sa ngaram tan jir dang koy laal musid guuy nga nek ci taab climat bu waaw waaw te amna amna souras souras ba nak mo ay cocktail la ah ci waaw waaw jongo ma ngok way lay bu duggé ci way bu gene ñepp contant barké señ bi ma ngoy gëreum mom mi barké señ bi laqna sa ngaram mom mi ki jërëjëf seen luma ñëmé rek motax jërëjëf seen laqna sa ngaram yaay sama chéri xam nga yow bo leen dañ ñëw damay dugg ci way ñi dafa mba ay ara way waaw waaw jërëjëf seen jërëjëf seen amon fourchette ci mi la fourchette ba ko ba ba ko jëma dag rek mo ki wa diko ki ni ci la acha ubi ci la acha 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 ci mi la mon day araw yalla xamna ko tan yep nek ma ci sax keur dama am bir bi metti bima deme médecin bi setna ci lene ma nga arrêté ci bi ndax problème estomac la do ñam ci ceb yalla xamna ko yalla wallahi xamna ko ceb bu wex sama pla nga tok ndax ceb bu wex la bëgg waay neex na de xamna ko xamna ne tamit aram ceb kan nga kon ba la kon yobul yobul ceb kan nga yobul waay fa ni wallahi luma juroom fa ngi lekuma ceb dama yobol bi ni yobul ni bu ma xife le man nga yobol ko nak sa waji man na ko te mu ceb lu jabar ma suma sañon suma invité nako bo diké da ngay lek bu sul waay li nga def mom bëgguma problème febar la mom bëgguma yobul Ik zie je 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 li lu ci ne li nga xamul moy la nga yak sama keur ci ndok mu ndoko defa ndax tay xala ya bama fay joge xar mo ndaw lañu ray mo am 3 mois li italien nan agnolo xar mo toti ñu lay nepp ki nan may rof ki nan may beur ki nan may depp ki nan may deppri ma bay fa lepp dox ko ni reunion ndogo ci ak yow yeke 30 min jox la nga def li yow yefu nafiq nga def yow yefu nit ku bon nga def togo nit ñami bax ci dog gi togo na tek na leko lene lo wax it da ngay do xamna am ci lo xamanteni yefu ma tay la wala yefu rew ndal lol do nga fi gis ah yeguñu fofu nak do ko sax dañ ma doon inviter ma lay inviter taaj nga ma taaj na la ñambe man kuma wok mo xori la de lima am nak la lay taajal waxuma am waxuma de waxuma li nga am nga may taajal dama la jox ñakku ko ndax jox na la 30000 francs yefu nafiq pi nga def way ma tay ma nga na ma tay ma tay yéne ma nga na ma tay mbir na nga ngi bëgg so yow mi yaa ma tay boko wax na ma day boko wax yow na ci mbir na ngay bëgg ñam da nga ko mëndu yow lay wax togal togal ma tay ñam lay wax oh mo dox dam mo ay way ma lay rek yow ko li ci dara sax mo tito ali day gëré gëré deg lool eh eh ay ma lay rek yow ko li ci dara sax rek yow xam nga wax leg la wax leg la leg da dama sembu dal sa tante nang ko dag ci sama kër ak sama magasin ba kër mako sentir wolé nga ñew ndax yow ba do la nga moy mo ko ses magasin man soxlo ma ses magasin man yow ku la faalé ma nga ses magasin ma nga wax sax ya sul jëf ya sulé jëf ma wax la mo né magasin yag na fay kër yag na fay ndox yag na rek ay problème ma lay ma lay xaar yow dox do na ma lay xaar ci biti ñambe yow yow ya sul mo ah na dal ah da nga jëm way lu téne ma jëy xamal li ngay wax ak man nak way baxna yow sofo man yow ci ñambe wax ci man na jëx wala wax ci jëx ba bax yow yow tok doona bo dug ma gëgël ci té li nga may fay way ndokko ses magasin ku la faalé